tabaski yi nga xamante ni at mu jot ki nga xam ne moom moo fi nekkal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall di xalifaam da koy jébbal xalif général des Mourides nekk na lool lu yàgg la ndax lu ñuy wéyal la loo xam ni ma nga bàyyeeko woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall mu ko daan jëfal Cheikh Ahmadou Bamba jëf ji nag at mu jot ki nga xam ne moom moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall dana dajale mbooleem xar yi nga xam ne ñooy bàyyeekoo ci bunti kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi loolee lépp Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend mi nga xam ne moo fi xalif général des Baye Fall moom la dajale fas yéene ko yóbbul Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides ci altine ji dëppoo woon ak juróom-ñaari fan ci weeru tabaski atum 1444 ginnaaw gàddaay gi doonoon le 25 juin 2023. ndigal lii nag day ndigal lu bawoo si Serigne Touba jëm si Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra Fall la bind ab leetar jox Malamine Diop Diakher yónnee ko ki nga xamante ni mooy Serigne Touba laaj ko ndax sañ na maa tabaski Serigne bi ne ko lépp loo xamante ni gàtt la te ne sa kër dàq ko indi sama kër boo jógee si jullukaay ba loo fa fekk ren di muy sa tabaski loolooy wéy boobu ba léegi képp koo xamante ni toog na fi gannaaw Cheikh Ibra Fall si tàmbalee Cheikh Modou Moustapha Fall si sëñ Mor Talla Fall si ki nga xamante ni mooy sëñ Abdoulahi Fall Ndar Serif Assane Fall ki nga xamante ni mooy sëñ Abdou Sakour Serigne Modou Aminta Fall maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm yal na yàlla dolli seen ngërëm ba si tey jii ki nga xamante ni mooy Serigne Amdi Fall noonu lañ koy doxalee saa su nekk kon loolu lañ leen fas yéene wan. fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne moo nekkee ci jannatul mahwa fi nga xam ne fi la xalif bi nekk muy Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda bi ñu xëyee mboolem taalibe yi daje nañ fi tàmbalee yëpp xar yi ci camion yi ngir dem yóbbu leen ca daara Hizbut Tarqiyyah gi nga xam ne fa la ñuy yóbbu mboolem xar yi ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha lépp nag ñu amal ko ci teewaayuk Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta Fall ak mboolem taalibe yi liggéey bi nag sant na ci bu baax a baax mboolem taalibe yi ci seen ak farlu waaye soññu leen bu baax a baax ci li nga xam ne moo nekk suñu kanam. ndax fii mu toog kat ànd naag mboolem njabootu kër Cheikh Modou Falilou Fall gi ak soppe yi ak taalibe yi topp ci ginnaaw waajuram wii muy Serigne Cheikh Fall jox ko boppam àdduna ak àllaaxira lu mu ko digal mu def ko lu mu ko tere mu bàyyi ko ci soo ñëwoo ko ci dara ndax fii ab liggéeyam yegg kenn tóbbali ko aw sas aw fitam rek la aku ngorom aku njàmbaaram ba dajale ñetti téeméeri xar ak juróom-benn fukk teg ci loxol Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall Serigne Amdi Khady Fall nag day wax ni ku ko jéem man ko moo tax sëñ Fall ni kon dinaa ko jéem te xëccooy tax a dem ragal nag du jéggi waaye moom kon Fall bu ragal ñu laaj ko ndax ki mu wuutu buñ ko sañoon wax dañ naan aw fit ci moom la dëppee kon sëñ Fall loo ngi nii ñetti téeméeri xar la weññi ak juróom-benn fukk teg ci loxol kilifaam Serigne Cheikh Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall ak mbooloo njabootu sëñ Modou Aminta Fall gi ànd ko jëwriñ bi Cheikh Moustapha Fall ak rakk yi ak njabootu Serigne Cheikh Fall Khady Gueye Serigne Falilou Fall moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ak sëñ Modou Fall moom sëñ Sidi Fall ca kees ñoom ñëpp ñu ngi bootu ci ginnaawam waaye siggi na siggi waale mbooleem nag kër yi loolu nag El Hadj Ibrahima mi ngi nii toog di jàmbaar lool di mag lii may jéem a ko wax lu ci bari moom mii de ci moom lañ ko roote moo ko yoroon sëñ Modou Aminta àndoon koog moom it ba xañ na doole ji ak kartan gi limeetul noonu rek ñu di ko ci jéem a roy kon ñu maase déglu sëñ Falilou li muy teg ci loxol murit yi ci liggéey bii ñu liggéey sëñ Touba ak lu mu leen di soññiwaat ba ku ci bokkul woon jéem a wuti am xar sëñ Fall looy wax murit yi. murit yi sëñ bi neen asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. nee na yéen ñii fi teew nee mëntu lim seen i tur de waaye yéen de yéenay presse bi nga xam ni di siti sëñ Touba yi di situb sëñ Touba di situb maam Cheikh Ibrahima Fall waaye kon bu ngeen fi dajee nag man ngeen a seet booloo yéen ñëpp def seen jëwriñ muy sëñ Ablaye Ndaw ndax situb maam Cheikh Ndawa de moom maam Cheikh Ibrahima Fall te maam Cheikh Ndaw itam nee na jëwriñam ja mooy sëñ Babacar Ndaw de kon bu ngeen àndee man ngeen a sàkk jëwriñ de kon sëñ Ablaye sëñ baa ngi jottali kàddu nuyoo yoo xam ni mi ngi bàyyi ko ci sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nag kon ci kàddu jëwriñam sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall
ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng sëñ baa ngi jottali nag kaddu yoo xam ni kaddu yu nuyoo la kaddu yu cant ak kaddu yu ngërëm ci liggéey bii muy liggéeyal maamam ca Tabaski yi teew nag ndax bari na yu jàll lool te mel na nu ko sëriñ bi bëggee woon waaye bii teew nag mooy liggéeyu Tabaski yi nga xam ne Tabaski moom nee lu jullit gàtt gàtt xam-xam dégg na la sabab Tabaski sunu maam Ibrahima moo ñaanoon yàlla sunu boroom mu may ko doom ba mu ko mayee doom mu may ko doom ju góor muy sunu maam Ismaahila waaye lam koy neex ndigal ñëw na ca kawam loo xam ni ndigal la moo ko gën a neex mu bànneexoo ko ne mu ni ko nan ko bokk moo ñam ko bokkaloon muy soxna Ajara ak sunu maam Ismaahila xam nga ren de sa doom ji Alaaji Ibra Ja ne kun ko wax dey te ki la ko wax caaxaanul mel na ni dana diis lool waaye moom nag du ko bégge woon de ca kaw ndigal loolee mu ko bégge nag ne ci la sama borom joxe ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu joxaat ndigal Seydina Jibril ndar ko yebal ca àjjana ni ko demal jël fa am xar mu baax indi ko foofee fa Ibrahima doomam joojee mu tër bala ko paaka ba de laal na ko dindi tër fa xar ma te lum gaaw nag ak lum yeex bu loolu amul dana ko folli ci nguuru suñu borom gi waaye nag kon ci kartalu yàlla nag ci la baaxe Seydina Jibril mu daal di dem àjjana jël fa xar mu baax sëñ Ablaye Ndaw fan tëraloon Ismaahila mu tëdd mu takk bët ya ngir yërmande waajur baax wa xam ni ndigal la mëntu ñàkk waaye ba yàlla dogalee xar ma ñëw ñu ron ko fa Ismaahila tëddoon daal di tiri Ismaahila mais ba nga ko defaree ba siggi yàlla suñu borom xool ñoom ñu xool mu doon am xar loolu jaaxal ni lool ca kartalu yàlla ga nag nga xam ne mën na lu ne ne ñoom ñooñee nag ñu ànd sant yàlla ñoom ci li leen yàlla digaloon te nangu woon koo jëfe te façon ko yéene jëfe waaye li yàlla indi ci yërmandeem ci kartalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jote ko jaam ñëpp indi fa am xar ne waaye dugul ko nag loolee kon ñun ñii di ay doomu aadama Sëñ Ablaye Ndaw kër gu nekk kay taaw kër ga mooy doon xaram Tabaski ma te kon loolu dinañ ko nangu lool te du araam waaye sa borom nag moo nu yërëm ci kàttanu sallallahu alayhi wa sallam ci addu jot ñu itam liggéey bii Serigne Touba di liggéeyloo Cheikh Ibra Fall te jëwriñam jii di Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ak jëwriñam jii di Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Moussa Fall ak rakkam yi mbokkal Cheikh Ibra Fall yëpp ak doom yëpp ak murid yëpp ànd nañ ci ak moom bégge ko sawar ci lool ba fi mu ne xar yaa ngi nii ngay gis Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall dajale na ko ci turu maam Cheikh Ibrahima Fall bokk ko ak njaboot gépp ak murid yëpp bëgg koo jébbali nag borom Touba Xaadimu Rasuul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké muy junni xar ak téeméeri xar ak ñaar fukki xar loolu ci waxi tubaab Sëñ Ablaye Ndaw mooy 1120 moo jóge kër Cheikh Ibra Fall jëm kër Sëñ Touba ca bokkut la daan dem njaareem nga xam ne ba fa ku baax ka nekkee Cheikh Ibra Fall di ko yot ñaar fukki loon ak juróom-ñett loola ba tey Sëñ Ablaye Ndaw noonee ñu ko daan saxale nee noonu lañ koy amale ba tey Sëñ Ablaye kon nag murid yi sëñ baa ngi sant ñëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñi nekk ci biir réew mii ak ñi nekk bitim réew muy ñi yaakaar Cheikh Ibra Fall yaakaar Serigne Touba di soppe di wëllëre kenn ku ci nekk
sa loxo tàbbi na ci liggéey bi. ñii joxe nañ njëgu xar. ñii joxe nañ njëgu ay xar. ñii joxe nañ ay xar. kon nag Cheikh Fallou nee na sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla sunu borom nii ñu bokk def yàlla nañ ko gën a man lool te yàgg ko jëfe lool ci barkeb sëriñ bi. sëñ bi nag Sëñ Ablaye Ndaw mi ngi soñu boppam di soñ it mboolem ku yaakaar sëriñ Touba wala nga yaakaar Cheikh Ibra Fall ci ndigalu sëñ Touba li nga xam ni ñëw na kër Cheikh Ibra Fall ten bokk ak ñëpp muy war may Touba ji sëñ baa ngi yëgal nit ñi ni leen ndigal li agsi na ci moom nuyu na ñëpp de yëgal na ko ñëpp it fas na yéene bu Tabaski yi jàllee ndigal li dinañ ci jëm de buñ ci jëmee nag sëñ bi day lorluwul kenn moom dumaluwul kenn it génnewul kenn waaye ndigal lii nag moom la bëgg muy war ma Touba ji képp ku ko man nga ànd ceeg moom te nekk ci na nga fi nekk woon koo xam ne mënoo ko nag ñu ngi lay yëgal ndigal li te xam ne bu ñu agsee ci sa kaw da nga abal sëriñ bi barab bi baa nga nekk ci li mu bëgg de te nekk ci li mu bëgg nag moo nii mën a may li mu bëgg de ndax ñun de dëkk bi dara waruñu ci xanaa ñëw toog fi rek dëkk bi kër la muy kër Sëriñ Touba kër nag la ca borom bëgg képp ku fa bëgg a nekk da nga koy ànd ak moom waaye sëñ bi kat yéene na fi ñëpp jàmm yéene ñëpp mucc yéene ñëpp ay xéwal waaye lépp luy lore moom ba lépp luy sonle sëriñ bi ñaanul yàlla teg ko kenn waaye lépp li bëgg nag la bëgg ñëpp maase ànd ceeg moom buñ ko defee dina noppalu tey dina noppalu boo ëllëgee kon yàlla na yàlla suñu borom dimbali ci daraje maam Cheikh Ibrahima Fall ba ndigal li Serigne Touba digal Cheikh Ibrahima Fall mu nooyal suñu xol yi man loolu ko ban jëfe ko danga ko bëggee kon nag murid yi ndigal laa ngi noonu nii lii moom mel na ni xanaa kon man noo wax ni sëñ Ablaye neel murid yi déwénati ndax tabaski maam Cheikh Ibrahima Fall yii bu demee ci Serigne Touba murid yëpp tabaski nanu kon fi ne comme neex boo amee njëgu gileem demal wuti ko baa nga dem wuti aw nag baa am xar baa bëy baa ganaar ñun fi ne suñu yoon nekkatul ci ay tabaski ndax ginnaaw jox nañ sëriñ bi wàcc nañu waaye bépp taalib boo xam ne nag sa yaakaar daa ne ci Cheikh Ibra Fall nga dégg ndigal li am xar rendi ko fa sa kër sa Ablaye Ndaw ca joxu woo Cheikh Ibra Fall menn xar loolee ngay rendi ndawal dong nga am nee bu ñu joxee sëñ bi daal tabaski nanu waaye bu kenn am lenn tër ko ci sa kër rendi ko yaag sa njaboot bañ a jox sëñ bi dara loolu baaxul kon nan koy waajal ku ko bëgg a jekku bu déwénitee murit bu nekk yar xar mu baax jébbal ko Cheikh Ibra Fall mu joxal ko Serigne Touba ndax lii muy wax kat nee na jàmbaar ju baax ja Cheikh Modou Falilou Fall waxoon na ci làmbañe wu tedd wa ni sëñ Mor Talla Fall moom la tàggu woon dem Dakaru mu ne ko mën ngaa dem ci ñëw waaye sëñ Modou Aminta boo demee na nga soññi ñëpp te xamal leen ni xar yii ñuy def ci suñ kër yi yi ñuy def ci kër sëñ bi moo ko gën a war te lan waxoon suñ digganteeg sëriñ bi buñ ko fàttee kenn ku ne da ngaa waxoon sëñ bi ni ko jébbal naa la sa bopp àdduna ak alaaxira te àdduna wóorul kon nañ ci góorgóorlu baax nan koy waajal Baay Faal yi buñ ko waajalee den ko man kon sëñ Ablaye yaag murid yi nga àndal nee leen mbooloo mi sëñ bi ne jërë ngeen jëf seen rajo yii fu Cheikh Ibra Fall egg ak turam yàlla na fa saa borom eggale seen liggéey bi yéen presse bi te barkeel ko nag te dimbali murid yëpp nag ba lépp lu sëriñ bi bëgg yàlla na ngeen ko gën a man te yàgg koo jekku yàgg koo jëfee nee jële ngeen jëfati sëñ bi nee xolam seet na bu baax ci mboole murid nag góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew mi ngi sant ñëpp
di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp nee jërë ngeen jëf. ginnaaw bi ñu wàññee xar yi ba lim bi mat ba ñu yóbbu lépp ca daara Hizbut Tarqiyyah ni nga xam ne noonu la ko Serigne Mountakha Mbacké santaane la kilifa yi bàyyeekoo fii ci Jannatul Mahwa ñoom ñëpp àndandoo ci njiital Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta Fall ànd ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi jëm ca Daarul Minan gi nga xam ne fa la ñuy fekk Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides fas yéene koo jébbal liggéey bi mu toll ci junniy xar ak téeméer ak ñaar fukk di lim boo xam ne at mu jot day gën a yokku. La ilaha illallah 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 la ilaha illallah. bi ñu agsee fii ci Daarul Minan mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi teewoon ñoom ñëpp ànd nañu ci ginnaaw Serigne Cheikh Fall ñu gën koo min ci Serigne Cheikh Ndiaye Meng ñu ñëw ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou jébbal ko addiya ji ziyaare ko leeral ko lépp loo xam ne moo jëm ci xaru tabaski yi nga xam ne lim bi mooy junni ak téeméer ak ñaar fukk Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta Fall yëkkati kàddu yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend mi nga xam ne mooy xalif général des Baye Fall. Serigne Falilou mooy jottali kàddu Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne mooy boppu yoon wi nee na moo yebal si rakam ju tedd ji di jëwriñam ñu koy wax Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Moussa Fall
waaye ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng nee na mooy jëwriñam de yor aw làmmañam di kàddoom boole kook rakkam yi tedd yii sëriñ Cheikh Astou Ndiaye ngi nii toog sëriñ Mor Talla Fall ngi nii toog ak ñi nga xam ne ñëwuñu ci seen addi yi ñëw ay rakkam ñëw ak nun murit yi nga xam ni ñoo fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi mu la bëgg li la liggéeyal nee na liggéey bii mu fi indi tey nag Mbàkke mooy addi ji nga xam ni moom la Cheikh Ibra Fall daan jox sa maam muy liggéeyu tabaski yi mu jëm si fii ci yow nga xam ne mooy liggéey bu mag bi nee na junni xar la ak téeméeri xar ak ñaar fukk teewul nag la daan dem njaareem nga xam ni foofu la ko Cheikh Ibra daan yóbbu muy ñaar fukki xar ak juróom-ñett loolu dem na njaareem nee na addi ji muy joxe nag sëriñ am den ciy jiital yeesalaat ak njébbalam ak pas-pasam ak mboolem yoonu kër Cheikh Ibra Fall wépp di bëgg nag ci addi ji bokk nangulee muy ñaan suñu borom mu yàggal la fi te wéral la ba li nga yéene liggéeyal sa maam liggéeyal sa waajur bu baax wa liggéeyal ko lislaam Mbàkke nga def ko na nga ko bëggee te ànd koog nun murit yëpp waaye murit nag ñi ngi dellu di ñaan ci addi ji ñu fi indi kii ko fi indi muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall sunu borom Mbàkke gën ko fee yàggal te wéral ko ba lim yéene ci liggéeyal la ko sunu borom defal ko ko cam ànd koog waa kër Cheikh Ibra Fall gépp ànd koog murit yëpp xolam daal seet na bu baax Mbàkke ci liggéey bi nee na ñii nga ko booleel muy waa kër Cheikh Ibra Fall ñii muy rakki boppam yu tedd yi ak murit yi mu àndal yëpp mboolem waa réew mi ñu nekk ak waa diaspora bi muy bitim réew liggéey bii mi ngi lay seereel moom ñoom ñoo ko ànd ñëpp jàpp nañ ci nee ci seen ndimbal rek la ndimbalam sa ndimbal yow mii nee ci leen ko defee nag kon nag ñi ngi sàkku nga dimbali nu ban gën a jekku ndigal yi te yàgg la koo defal bu baax a baax nag fas yéene nag la nga ñu digaloon noo nga ca de muy war may Tuubaa ji fas nañ yéene daal ni nga ko bëggee sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbene nee na dina ko ne defee nee kon nag mi ngi yëgal ñi nga xam ni ñoom la bokkal liggéey bi ca nekk ci Touba ba nekkuñu Touba itam ca seen yaakaar ne ci Serigne Touba ndigal lii ko sëriñam jox mu fas ko yéene ànd ak ñoom na nga nooyal xoli murit yi Mbàkke nooyal xoli jullit yi ba li Serigne Touba bëgg ñu man ko te jëfe ko ndax loolu rek moo ne jëriñ fii moo ne jëriñ it fan jëm kon nag Mbàkke jërëjëfati Cheikh Falilou nee na mi ngi sant cay jéggulu ndax kàddu yi mu yëkkati kat day kàddu yu ndigal rek waaye du kàddu yu war de ndax ab taalibe bi moom bu nekkee fi kanam kilifaam moog ab néew ca loxoy way sang ya ñoo war a bokk ab àtte wërtu am fenn fu muy jëm baa fu muy bañ baa lu muy bëgg ñun day buñ la gisee suñ lépp àgg na ci yow kon noo ngi jéggalu kàddu yi bu baax a baax tey ñaanaat nag ca darajey sa maam ju baax ja ak taalibeem ba muy maam Cheikh Ibra Fall suñ borom daal Mbàkke yàlla la fi gën a yàggal yàlla nga gën a wér ba noo ko bëggee nga defe ko ni sa dund gii yàlla nay muux ji saatu yoon wi na ko ñëpp yéem rek ak ci lépp ànd ko wér nag ànd ak jàmm nee jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke kàddu yi Sëriñ Fallu yaa ngi noonu. Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides sant na bu baax a baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda di xalif général des Baye Fall ci jëf ju kawe ji nga xam ne jëfati na ko te lépp bàyyi ko ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi mu jëm ci xaru tabaski yi Serigne bi sant leen gërëm leen ci farlu gi ak yitte ju kawe ji waaye yeesalaat ndigal li nga xam ne moo jëm ci wormaay dëkk bi nga xam ne jébbal na ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi. mu ne kàddu yi doy na sëkk yóbbaale na lépp. sama xel ak li ci sama xol lépp kàddu yu. mu ne kàddu yi li ci xelam ak li ci xolam lépp kàddu yóbbaale na ko. cant gi ngërëm li moom mun xajul ci làmmiñ bi. mu ne cant gi ak ngërëm li xajul ci làmmiñ bi.
ngi gën a yeesal sama jaayante bu baax. mu ne mi ngi gën a yeesal jaayanteem bu baax. ci gàddu sëñ Fallou yi. ci gàddu Serigne Fallou Fall mii. di gën a feddali sama laxasaay. di gën a feddali ay laxasaayam bu baax. ci fas yéene ko ànd ak yéen. mu ne fas yéene ko gën a ànd ak yéen. sax dàkk ci liggéey bi. mu ne sax dàkk ci liggéey bi. ñoo ngi sant bu baax a baax. mu ne ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. kaddu yóbbaale na lépp. mu ne kaddu yóbbaale na lépp. dégg nañ ko bu baax a baax. dégg nañ ko bu baax a baax. jërëjëf. mu ne jërëjëf Fall. jërëjëf. jërëjëf Fall. jërëjëf Fall. kaddu yi mu boole ci dëkk bi nag. mu ne kaddu yi nga boole ci dëkk bi nag. loolu moom itam toll nañ ci bu baax. mu ne loolu itam toll nañ ci bu baax a baax. lu dox ba agsi rek la. mu ne lu dox ba agsi rek la. loo xam ne ab tàmbali la. mu ne loo xam ne ab tàmbali la. tey day wéy di wéy. mu ne tey day wéy di wéy. loolu mooy sàmm xormay sëriñ bi. mu ne loolu mooy sàmm xormay sëriñ bi. sàmmal ko xormay dëkk bi. sàmmal ko xormay dëkk bi. loolu ab tàmbali boo xam mu ne loolu doon ab tàmbali boo xam ne. fan ko séentu. mu ne fañ ko séentu. dëkk bi. ci dëkk bi. dëkk bi daa am warmay boppam. mu ne dëkk bi daa am warmay boppam. ndax kii ndax borom liggéey bu rëy bii fi nekk. ndax borom liggéey bu rëy bii fi nekk. kon sàmm warma ji. mu ne kon sàmm warma ji. sàmmal ko warmay dëkk bi. mooy sàmmal ko warmay dëkk bi. mooy gën a jóg nag. mooy gën a jóg nag. gën a jublu ci sàmmal ko lépp. mu ne gën a jublu ci sàmmal ko lépp. loolu. mu ne loolu. fan ko séentu. fañ ko séentu. dëkk bi daa war a moom boppam. mu ne loolu fañ ko séentu dëkk bi daa war a moom boppam. foofu la jëm. mu ne foofu la jëm. lii loolu ab tàmbali rek. mu ne loolu ab tàmbali rek la. waaye mën naa doon tàmbali bu mat sëkk. mu ne waaye mën naa doon tàmbali bu mat sëkk. boo xam ne day wéy di wéy. mu ne tàmbali boo xam ne day wéy di wéy. ba mu àgg fa mu jëm. fa mu jëm nag. mu ne fa mu jëm nag. fii ci kaw suuf. mu ne fii ci kaw suuf. kenn amu fi. kenn amu fi. loo xam ne. loo xam ne. la nga am. sëriñ bi moo la ci gën a yey. dafa am réew mu ñuy wax Italie. mu ne dafa am réew mu ñuy wax Italie. capital ba di Rome. capital ba di Rome. kilifa diine ga fa nekk. mu ne kilifa diine ga fa nekk. fa mu nekk. moom am na indépendance am total. mu ne foofu mu nekk am na indépendance am total. léppam moo ko mu ne léppam moo ko. état boppam la yor. la mu am. mu ne te kooku la mu am. gënu caa yey Sëriñ Tuubaa. mu ne gënu caa yey Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa kenn gënu koo yey. gënu koo yey ci boromam. mu ne Sëriñ Tuubaa kenn gënu koo yey ci boromam. kon nag alhamdulilah Sëriñ Fallu ginnaaw foofu la dëkk bi jëm. mu ne kon alhamdulilah rabbil alamin ginnaaw Sëriñ Fallu foofu la dëkk bi jëm. ndigal laa ngoog. nañu ànd ak suñu xel. nañu ànd ak suñu xel. ànd ak suñu sago. sëñ Daam Sooda mu ne Sëriñ Daam Sooda mi waxoon na ko ko. ñi fi yàlla teg. mu ne ñi fi yàlla teg. ci saayir si. bu leen réeroo ak ñoom. mu ne ànd leen ko ak ñoom. mu ne borom liggéey bu rëy bii. mu ne liggéey na liggéey ba mu agsi fii. xat dammul. deret tuuruwul. kon nag. li ñu bëgg. rëy na lool. waaye yomb na suñu borom. yombalal na ko it. moom sëriñ bi. mu ne kon nañu jugaat bu baax. mu ne def suñu xel yépp ci dëkk bi. ndax borom dëkk bi. def ci suñu yitte jëpp. ndax dëkk bi gën a sàmm. gën a set. gën a leer. gën a sell. mu ne suñu yitte jëpp nañ ko def ci dëkk bi. mu ne ñu xam ne lu jot rek am. kon jublu dëkk bi rek. mooy jubloo war ma dëkk bi. mu ne jot na. suñu xel ak suñu yitte ak suñu jublu lépp nay dëkk bi rek. mu ne loolu mooy saayir si. bokkut ak baatin bi. baatin bi moom. suñu xel demee ci maam Cheikh rek. mu ne bu suñu xel demee ci maam Cheikh Ibra rek.
mu ne mu doy ñu ak soññ waaye saa si nag mu ne il faut que ñu yëngatu mu ne kon noonu la demee nañu gën a góorgóorlu lu baax incha allah li ñu bëgg bëgg ko ngir sëriñ bi. mu ne bëgg ko ngir sëriñ bi. bëgg ko ngir cëram bu rëy bii. mu ne bëgg ko ngir cëram bu rëy bii. cëram bu rëy bii nga xam ne fii ci àdduna la tàmbalee jëm ëllëg ga ñu jëm. mu ne cëram bu rëy bii nga xam ne fii ci àdduna la tàmbalee jëm ëllëg ga ñu jëm. mu ne nañ ci def suñu yitte. suñ kéem kàttan. dañu ko yóbbal fa ñu bëgg. kon alhamdulilahi rabbil alamin. mu ne kàddu sëriñ Fallou yi. ni mu ko waxee woon rek. yóbbaale na lépp. mu ne loolu rek la ci dolli. mu ne ñoo ngi am mbégte mu rëy a rëy. mu ne ci seen teewaay bii. mu ne mu sori ci moom lool. mu ne seddu xolam guy. mu ne soññuñ ci lu ñuy jariñ. bégal ñu. mu ne loolu ñoo ngi lay koy seeral bu baax. mu ne lekk ci xolam. mu ñu ko génne ci làmmiñam. waaye yàlla mi ko def ci moom. te defal leen ko. mu ne moom xam na ko. mu ne borom liggéey bi nga xam ne. mu ne lu nekk ñun moo tax mu def ko ci. mu ne borom liggéey bi xam na ko. kon nañu góorgóorlu baax. nañu góorgóorlu baax. te wéy rek. bu ñu gis dara. lu dul jëmmam ju tedd ji rek. mu ne nay suñu wommat. di suñu soññ. mu ne nay suñu jublu rek. mu ne ñu sax ca dàkk. mu ne ñu xam ne moo yor wommat gi. la ci am solo rek. na loos bi yolom. bañ gën koo mën a topp bu baax a baax. jërëjëf Fall ni mu ko waxee woon rek. mu ne li nekk ci xelam mënu koo yëkkati ay kàddoom. jërëjëf Fall jërëjëf Fall sëñ Moussa. su weesoo junni xar ak téeméer ak ñaar fukk yi nga xamante ni moom la sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda jébbal ki fi nekkal sëriñ Touba am na yeneen ñaar fukki xar ak juróom-ñett yi nga xamante ni at mu jot dañ koy wéyal muy lim bi nga xam ne moom mooy dem ca njaareem muy limu xar yi nga xam ne moom la fa maam Cheikh Ibrahima Fall daan yóbbu. ginnaaw bi ñu jébbalee liggéey ba noppi mboolem Baye Fall yi delluwaat ci ndigal yi nga xamante ni mooy bàyyeekoo ci kër sëriñ Touba jëm ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall